mbokk yi Daara J TV Mboro moo leen di andil émission yu am solo dem leen ngeen abonné ci sunu chaîne bii di Daara J TV Mboro ndax vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare waaye nuyoo boobu ak siyaar bi ñu ngi ciy jiital sunu sëriñ di borom daara ji sëriñ Abdou Salam Diène di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. waaye noonu lay def di nuyu sëriñ Abdou Khadar Diène mi nga xam ni moo yor ci daara ji te ñu seq ak moom plateau bii. waaye nag noonu lay def di nuyu mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci sunu seen bii di Daara J TV Mboro waaye di nuyu sunu cameraman bi ak sunu technicien bi. waaye mbokk yi kon tey nag ñu dikkee yéen ci émission bu am solo di ko ànd ak sunu sëriñ Abdou Khadar Diène ñu am benn daara boo xam ni moom lañ bëggoon a leeral kon bala ñoo xus ci waxtaan yi dañuy bàyyi sëriñ Abdou Khadar Diène mu nuyoog mbokk yu ñuy seetaan ci sunu site bii di Daara J TV Mboro. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min asheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun alhamdu lillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin sadid lisaani nawwir janaani saffi amaani wasid baraay. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, noo ngi leen di balu àq, noo ngi leen di baal, waaye noo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuubaa. ñuy am mbégte bu baax a baax ci teew fii ci émission bi nga xam ne moom la ñu bëgg a amal di ko ànd ak mbokk mi di Xaadim Fall. comme loolu dina nu may ñu sof sunu nuyoo ci ab nuyoom siyaar mbooleem waa daara ji ñëpp daal di ci jiital Cheikh Abdou Salam Diène ibnu Cheikh Issa Diène ñaan buur bi subhaanahu wa taala gën a guddal aw fanam waaye gën a wéral ay cëram ba li mu naal ngir liggéeyal ko Cheikh Ahmadul Xadim mu am ci lu kawe njortam. kon noonu la ni siyaare bu baax a baax mbooleem techniciens yi nga xam ni ñoo nekk ci sunu kanam ak cameraman yi bu ñu ci tuddee Serigne Assane day mel ni dina mën a yóbbaale ñëpp ci jàppandal gi ñuy def ba image bi di mën di génn. di leen profité di ñaan bu baax a baax site bi suñu borom def ci barke ba li nga xam ne moom la ci daara ji yéen lépp mu sotti. kon ngir gàttal rek dañuy dënk foofu Serigne Khadim delloo la kàddu gi incha allah ñu ñëw ci li nga xam ne moo tax a jóg muy leeral daara. xëy na bu ñu duggee ci biir dinañ xam jan daara ak lan lañ ci bëgg a leeral incha allah. jërëjëf sëriñ Abdou Khadar Diène ci nuyoo bu am solo boobu kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di bëgg a tàmbali kon sunu waxtaan bëgg a am daara joo xam ni dañ koy leeral di ci ànd ak sëriñ Abdou Khadar Diène. mbokk yi tey nag sunu laaj bu njëkk dañ koy laaj sëriñ Abdou Khadar Diène di laaj lan moo waral sosub daara ji. daara ji ñu nekk muy daaray Mboro di daara sëñ Abdou Salam Diène ñu koy laaj ba xam ñan ñoo taxawal daara ji ak sosog daara ji lan moo ko waral. jërëjëf Xaadim loolu xam naa leeral ko dinañ ci sawar lool xëy na dañu koy tënk rek waaye bu ñu waxee daaray Mboro ñu tudd sëriñ Abdou Salam. bu nu tuddee sëriñ Abdou Salam ñu tudd markasu tarbiyatil islamiyya. markasu tarbiyatil islamiyya nag bu ñu ko waxee day mel ni yaakaar naa tur wi rek dina doy ñu xam mooy lan waaye ci biir liñ ñu laaj mooy daara ji nan la sosoo donte dinañ ñëw ci tur wi tur woowu di markasu tarbiyatil islamiyya am na benn doxalin bu am solo. ak benn jumtuwaay lañ ko mën a tudd ak mbooloo mu am solo muy dox ci lislaam
te seenu taxaw sababoo ci Cheikh Mouhamadul Mourtada muy al Azhar yaakaar naa bu nu jumul ci la sëriñ bi nekkoon doon ci yëngu moom mbooleem kilifa yi mu ko àndaloon. kon day mel ni ci biir al Azhar jooju ci la markasu tarbiyatul islamiyya juddoo. bu nu ko tuddee nag mën nañoo tudd Cheikh Mouhamadul Mourtada noonu ñu ko waxee waaye mën nañoo tudd Cheikh Serigne Moustapha Abdourahmane waaye mën nañoo tudd Serigne Xayri Jaxate moom Serigne Amsatu waaye sax mën nañoo tudd Serigne Salih Mbacke moom Serigne Modou Moustapha ak ñeneen ak Serigne Abdou Latif Jenn wala sax ñu tudd Cheikh Mouhamadul Mountakha mii fi nekk di ñaan suñu borom gën koo dëgëral te gën koo yàggal ci sunu kanam ba li mu naan ngir liggéeyal ko Serigne Touba mu am ci lu koy njottam waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Moustapha Abdourahmane ak Serigne Xayri Jaxatem Serigne Amsatu moom ñu tudd suñu borom yow dolli seen leer te taas ñu ci seen barke ndax danoo jiitu ji ci seen i yëngutu ak seen i doxalin ak seenu yittewoo xam-xam ak seenu nu ngoo farlu nu ngoo sonn ci liggéeyal Serigne Touba loolu gawoon na leen ci fexe ba jéem a dëgëral lislaam kon bi al Azhar nekkee ñu nekk ci di liggéey ci lañ demee ba mujj ñu sos kuréel gii di markasu tarbiyatul islamiyya waaye sax yoroon yeneen i doxalin ci suuf muy murid sadiq ci biir nag markasu tarbiyatul islamiyya googu ñu ngi ko defoon ngir nit ñi di ci jàng waaye ci ban jàng mooy programme moom jàng ñibbi lay doon mooy dinañ ñëw ci dëkk bi bu ñu ñëwee taxawal fi daara ji wut jàngalekat teg ko fi wuti programme jox ko gone yi di jóge ci kër yi di jàng di delluwaat ci seeni kër ñu dem ba mujj mbooloo mi xel daj ci ni seeni xel daj ci ni war nañu wut barab boo xam ni war nañ di fa jàngale alxuraan di fa jàngal nit ki alxuraanu karim ba mu mokkal ko war nañu wut barab boo xam ne nit ki dina fa jàng alxuraan ba bind ko boole ko mbooleem xam-xamu diine yépp kon loolu bi nu ci tàngee ci lanu wax sëriñ bi mu jóg ci ànd gi mu ko ànd ak ñoom di wër barab ba nu ko def ba ñëw fii fi Mboro bi mu ñëwee nag ci la sànc daara jooju ngir ni képp koo xam ni dem nga ba am yitte nekk ci biir markazu tarbiyatul islamiyya waaye am yitte sa doom mën a mokkal alxuraan wala mën a bind bu boobaa ñoom di ko fii ndax dañoo jàpp ni alxuraan ni mu mel ak ni ñu ko bëgg a mokkale ak ni ñu bëggee ndim ni mele noonu lii gën mooy nga dëkk fi nga nekk ci dundu jàng di ñibbi bin amee gis-gis yooyu xam naa ci tënk rek ci loolu la ñu jaare ba taxawal daara ji Serigne Khadim xam naa ñu jàll ci yeneen i laaj. jërëjëf Serigne Abdou Khadar Diène ci laaj bi ci tontu yu am solo yooyu ba tey dañuy dikk ak yow ci kañ lañ sanc daara ji ndax yaakaar naa mbokk yi soxla nañ ko loolu ñu nga leerlal ñu daara ji ba xam kañ lañ ko sanc. jërëjëf Serigne Khadim kon daara ji ci tàkk ci dat li ñu ci gëstu mooy bi ñuy sanc daara ji sëriñ bi njëkkoon na ñëw ca kaw na li tam doon tool yi dongo yi di yëngutoo xëy na loolu dinañ ci ñëw mu ngi fa ñëw 88 ñu ko nattee daal 1988 la waaye yàlla di doog ba fii nu nekk tey di àddu ngeen di dégg sëriñ Abdoulahi yi Jaxate muy sëriñ Abdul Muhayminun Jaxate nga xam ne rakk la ci sëriñ bi moo fi newoon bi yàlla dogalee ba mu am yitte soppeeku ngir dellu Touba ak wuti ca côté Waalo ci la jox barab bi sëriñ bi mu tombanteeg 1993 kon fii nu nekk di àddu 1993 la ko sëriñ bi sanc kon sëriñ Khadim ci date bi loolu mooy li ñu ci gëstu waaye loolu mooy dinañ ci takk. waaye jërëjëf Serigne Abdou Khadar Diène ci leeral bu am solo boobu ba tey bu ñu bëggoon a xam daara ji daaray tërbiya la wala daaray jàng la ndax daara ji dafa boole tërbiya wala jàng wala daara ji da ngay ñëw rek jàng dem ñibbi wala da ngay ñëw rek def tërbiya daal dem ñibbi. jërëjëf Serigne Khadim kon ginnaaw bi Serigne bi sancee daara ji ci noonu ñu ko waxee ba tuddee ko tur bu tedd woowu muy Touba Taysirul Asir muy turu daara ji ndax daara ji daaray tërbiya la wala da ngay boole tërbiya ak jàng. daara ji da ngay boole terbiya ak jàng bu ñu waxee terbiya nag bu ñu ko doon firi mooy ab yar rek kon daara ji day boole toqi la ci lislaam yar la waaye jàngal la kon daara ji boo fi ñëwee dinañ la jàngal alxuraan waaye dinañ la yar kon daa boole yar ak terbiya foofu liñ ci leeral tuuti mooy comme ngeen ko baaxoo xamee ci Serigne Touba bi mu fi nekk dañ koy faral di wax lu bëri
danaan samp daara joo xam ni daara tarbiya la ak fu ñuy jàngee alxuraan ak fu ñuy jàng xam-xam waaye doomam ju tedd jooju yàlla na suñu borom gën a dolli ay leeral te taas ñu ci barkeem muy Serigne Saliou Mbacké bi mu ñëwee ba xam xat-xatub jamono ak ni jamono di soppi ko dafa ñëw beesalaat liggéeyu Serigne boobu nga xam ne day jël daara nit ki nekk ci di jàng alxuraan di jàng xam-xam waaye di tarbiya kon jëfin yooyu ci la Serigne Abdou Salam tënku wala ci la tegtaloo ba moom it daara ji mu sanc mi Touba Taysiroul Assir ci loolu lay dox mooy gone gi dinañ ko jàngal waaye dinañ ko yar kon daa boole ñaari yëpp Serigne Khadim. jërëjëf sëñ Abdou Khader Diène ci leeral bu am solo boobu ba tey bu ñu bëggoon a xam ndax daara ji jàng alxuraan rek lañ fay defee wala am na ay métiers yoo xam ni day juddoo ci daara ji ba nga xam ni nit ki boo indee doomam mën a fee nekk ba jógee fi waaye buy génn ci daara ji day ànd ak day jëlee am métier yóbbaale ko seen kër métier moo xam ni dana ca mën a jariñoo wala ndax jàng alxuraan rek lañ fiy def dem ñibbi. jërëjëf Serigne Khadim daara ji kon loolu ñu tudd rek tarbiya moom ak liggéeyal ak yarinu Serigne bi day boole lépp ba tey dañuy delluwaat ci loolu ñu wax rek ni Serigne bi daan tarbiya ak ni mu daan yare ak ni mu daan yore daara ci loolu lay dellu ndax day mel ni daara ji boo fi ñëwee dinañ la jàngal alxuraan waaye dinañ la jàngal xam-xamu diini waaye sax dinañ la jàngal mécc ndax gëm-gëm bi am boo demee ci kër yi danga ko fay gis boo seenee ko am ak njabootam dañuy jàpp ni moom ki jàng tubaab wala mu jàng leneen moom la ñuy yaakaar ci mu mën a jéem a yëngatu ci dara ci mbiri àddina waaye bu ne diw daa dem daara moom sax ci yàqu jamono du mu foog sax ci moom xëy na war naa mën a am métier wala nàngam kay loolu takk-takk yooyu ci la bokk ba ci biir daara ji nit ki dafay génne amee fi métier kon dañ fiy jàngale alxuraan dañ fiy jàngale xam-xam waaye mën na noo wax sax ni dañ fiy jàngale métier ndax bu ñu ñëwee ci ñii daara ji di doxee programme bi dëgg-dëgg dinañ ci gën a yaatal sax am na ñu fi jàngee ba génn bi nu génnee métier min doon yëngutoo ci daara ji bi ñu demee loolu lañ continuer te ban demee doonuñ ca ndaw maanaam doonuñ ca ko cay yees ba di ko tarbiyewul yàgg dañuy dem rek mën caa doon kilifa wala mën caa doon maître bu ko nin ko mën a waxee ndax ba daana ku jàngee ci daara ji génn dem continuer métier maçon ba daana ku jàngee ci daara ji génn dem continuer métier ministre xëy na ñëw ci tur yi ba daana sax ku jàngee ci daara ji génn yóbbaale permis bu boobaa nag métier bi nga jëlee ci daara ji boo demee ba génn dangay xool bu yàlla dogalee suñu bopp ubbi ci sa wërsëg nga continuer bu ci ubbiwul waaye dina wértu wër daal ni nit ki bu nekkee ci daara ji ba génn des na ko orienté ci dara ba daana ku jàngee ci daara ji ba génn itam yóbbaale xam-xamum jàng boobu moom mooy bi ci njëkk nga xam da nga yóbbaale xam-xamum jàng yaakaar naa bu mu jumul am na mbokk yu sëriñ bi mu jëwaate mën na cee jël benn mbokk muy Cheikh Fall di doom ci Abdou Salam Fall waaye di seet ci Assane Fall bi daan ànd bokk ci taalibe si ay saa yu mag yi bi mu jotee permis xam naa waragu la mat fukki fan ak juróom kon day mel ni bi muy bëgg a wàcc sëriñ bi mu ngi koy yóbbu ci muy déposé permis doon na jàng kon oto ba jot na permis fi mu toll nii kon kooku bu génnee day xool bu bëggee topp métier mi xayrul nit ñuy waxee itam day liggéey maçon am na métier maçon bu génnoon fi mu toll nii mën naa dem liggéey mais ci métier moom mu yor kon daara ji dalay jàngal métier daf lay jàngal xamu-xamu diine ginnaaw ko watoo alxuraanul karim ba noppi kon yooyu la daara ji boole ci tënk rek Xaadim. jërëjëf Serigne Abdou Khader Diène ci leeral bu am solo boobu ba tey kon am na solo macha allah kon mbokk yi ñoo ko dégg noonu kon daara ji daal boo fi nekkee di nga fi amee xam-xam di nga jàng alxuraan mokkal ko am fi xam-xam ba tey jëlee fi ay métier comme ni mu ko leeralee ci Cheikh Fall nga xam ni maçon la ba noppi day génne permis nga xam ne bu génnoon métier mu ko neex rek mën naa xool kon loolu am na solo ba tey Serigne Abdou Khader Diène bu nu bëggoon a xam daara ji ku fi dugg nan ngay def ndax da ngay jékki-jékki rek jël sa doom ñëw dugal ko fi wala ndax daa am fooy jaar ba man fee dugal sa doom. jërëjëf Xaadim xam naa loolu dinañ ci dogaatal ngànt bu baax a baax ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi àdd ñuy déglu balaa na ñu bëgg a andi seen doom lool ci daara ji waaye loo gis lu nekk day am aw doxalin ak tëralin te it mbir boo ci nekkee at bu nekk des koy war di saytu ba nit ñi lan cay séentu nga di ko am yow it lan ca bëgg nga di ko am daara ji kon kii nga xam ni dafay bëgg andi doom dafay yëglu bu yëgloo ñu dégg ko bind ko xam ko mu doon ndax daara ji day am nombre bu fi nekk nombre boobu bu ñu demee ba bëgg mu yokk dañuy yokk
capacité daara ji lañ ko mën a waxee ci wàllu néeg ci wàllu dund xëy na loolu dinañ ci ñëw ak ci wàllu saytukat buñ demee ba yëg ni daara ji toolaat na foo xam ne war nañoo jëlaat personnel ñu jëlaat tombante xëy na benn di génn kon daara ji nit ki bu fekkee bëgg na fee dugal doomam day woote yëgle ko ñu bind ko xamaa ci anamu dugal doomam gi nag mooy yan sart lay doon mooy bu indee doom ji ci sart yi ci gën a fees nga xam ni mënul ñàkk te kuy dem fa ne dañ ko fa yóbbaale muy ay yére ak fa mu koy def waaye ak jumtuwaay bu muy tëdd loolu mooy sart bi nga xam ni donga bi buy ñëw ci daara ji moom lu mu rëdd ci kay yi lu wér la ci ni daf koy àndaale comme loolu daal nit ki bu dugalee doomam bu bëggee dugal doomam noonu la ko fi defee ci biir dugal gi nag dinaa faral di ko leeral lu bëri léeg-léeg am ñoo xam ni dañuy laaj ku dugg waaye ku bëgg a génn daara jii di Touba Taysiroul Lansir dugg fi moo gën a jafe fuuf génn fi dugg fi moo gën a jafe fuuf génn fi nit ki bis bu waat moo matee doomam dugal ko fi ne yëg ni heure bu ko bëggee jëlaat bu ñëwaatee ñu joxaat ko lan jee yittewoo daal mooy fexe ba lii di xam-xam lii di yar lii di alxuraan bu ñëwee di jël si doomam kéem te laayu li mu fi nekk kéem te laayu li son borom nar ci moom dees na ko def ci lu toll noonu ci moom mu mën ko yóbbaale kon li ñu jubloo wax mooy doonul barab boo xam ni boo fi duggee day am kii am na programme nag am na programme xëy na dem ci ñëw boo xam ni moom la daara ji dem ba noppi ci nit ki ni sama programme noppi na ci moom mu jébbalewaat ko waaye li ñuy leer rek mooy dugg gi moo gën a jafe ndax bara na ñoo xam ne ñu maa ngi àddu ñu may dégg ban bëggee indi seen dooma léegi def na diir lool waaye lii waral loolu mooy bëgguñ nit ki am lu muy séntu ci daara ji ñëw du ko fi fekk kon mooy bu nu jékki-jékki jëlam la benn nombre bi daara ji teguñ ko ci ab nos dina dem ba egg doye boo xam ni ndax loo gis ci àdduna lu nekk dañ koy wutal ab nos mooy tubaab di wax dañ koy organiser loolu mënut a ñàkk léegi nag bu boobaa mu mën a soog a mën a jaar yoon bu ñu jëlee nag topp kii bi ba mu bëri mën naa dem ba saytu ga ak lan ci doon séntu du tax mu demee noonu kon daal képp ku bëgg a dugal sa doom ci daara ji da ngay bindu boo demee ba toll ci waxtu woo xam ni war naa ñëw ñu wala mu ñëw buy ñëw tamit lii lay yóbbaale amul benn xaar ma yàlla ci ni heure boo ko soxlaa mën nga ko jël xamaa fekk mu sori ci njàng mi xamaa fekk mu wàcc xamaa fekk mu mokkal xamaa fekk mu bind xamaa fekk waaye heure bu nekk daal lenn daal lan dul ci dul nangu mooy donga bi bëgg a génne boppam mooy ay waajuram ñëw ga ko ci daara ji ngir bëgg mu jàng mu bëgg a baj ba ci bëgg génn kon pexe yi mën a def ci fexe ba maslahanteeg donga bi ci mbooleem jumtuwaayu daara ba téye ko ci daara des na ko def waaye ci biir loolu itam daara ji nanguwul donga bu daw téye gi ak naxtaan gi moom bu donga bi dawee liy sart daara ji liy sart bi bu boobaa mooy du dellu siwaat xam naa yaakaar naa loolu moom buñ ko doon xayma fi daara ji toll fi mu toll nii lu néew la ci biir daara ji bëriwul lu ñuy am yaakaar naa boobu tuddoon sax baat bu raar lay doon ci biir daara ji bu raar lay doon kon loolu daal mooy sart bi tey loolu lañ koy waxee kon bu nee du daw kon ak jumtuwaay daara ji moom kenn du fi jéng kenn du fi tëj kenn ndax bu nee jumtuwaay rek dina am la xel yi daj kon donga bi bu dawee kenn du ko téyewaat ku du téyewaat nag xel du daj ñu lay jéng kon daal ci tënk ngir gàttal rek moom Xaadim loolu mooy kii bëgg a dugg ci daara ji yan yoon lay jaar ba mën a yegg ci biir daara ji. waaw jërëjëf sëriñ Abdou Khadar Dieng ci leeral yu am solo yooyu waaw ba tey buñ bëggoon a xam dongo yi nga xam ne dana nekk ci biir daara ji kan moo leen dundal dana yalwaani wala daa am koo xam ni moo jël sars di leen dundal wala sëriñ bi moo leen di dundal. jërëjëf Xaadim daara ji moom kan moo leen di dundal daara ji sëriñ bi moom moo leen di dundal dongo yi fi nekk dunu yalwaani déedéet dunu yalwaani sëriñ bi moo leen di dundal sëriñ bi nag moo leen di dundal waaye mën nga ma laaj ci ana xel mën naa daj ci ni ana lan la leen sëriñ bi di dundalee sëriñ Abdou Salaam xam-xamu boppam ak li ko taalibe yi di jox loolu lay yore daara ji kon taalibe yi nga xam ne danoo doxale seen diggante ak moom ci seen ay ak taalibe yi nga xam ne danoo yëg donte mën nañoo jokk ci geneen kër waaye danoo yëg liggéeyu lislaam bi muy yëngutu ñu yëkkati seen ñàkk di ko def loolu la dajale di ci yor daara yi mën na noo may ñu tudd genn kuréel bu nekk Italie yaakaar naa buñ ci tuddee Serigne Modou Mahfous Cissé wala sax ñu tudd ko mel ni Sidi Fall ak ñeneen bëri na ñu ni àndal taxawal nañ foofa kuréel goo xam ni dañuy dugal seen loxo ci biir daaree Mboro bu baax a baax
kon li ma jublu mooy dama ne soppee ak yëg liggéey bu lislaam bi ndax Sëriñ Modou Mahfouz bu ñu ko tuddee yaakaar naa taalibe Daarul Xudoos la Sidi Fall bu ñu ko tuddee doon di taalibe mu jenn la waaye boobu Sëriñ Sidi xëy la naka noonu itam taalibe boppam yi mën ngaa tudd ku mel ni Sëriñ Cheikh Touré xëy na ak ñu ngi ko àndal ñëpp ñu ngi ko àndal waa daayira bi ñëpp ñu ngi ci dugal kon hadiya yooyu ñuy jël di ko jox moom loolu lay yore daara ji bañ na ko ba sax daara ji moom daara lislaam la xëy na bu ñëwee ci tëralin yi dinañ la leeral li tax mu ni noonu la koy doxal kon sëriñ bi moom mooy dundal donga yi li muy dundalee donga yi mooy di ko taalibe yi jox ndax dafa mel ni ci taarix leer na nañ ñi ci leen wax ni hadiya nit ki bu la ko joxee fi mu ko dugal fa def xolam du jóg kon xëy na moom daa dem ba natt yëg ci ni hadiya moom ginnaaw foo ko dugal fa la xolam borom di jëm yellut wala gën ko yell ci fenn jël doomi jullit di dajale leen fenn di leen jàngal alxuraan ak di leen toog jël loola di leen ci dundale kon ci tënk daal lii la daara jiy dunde waaye donc daara tey sur lancé moom yelwaaniwul day ci daara ji lañ koy dundale ci lañ koy toggal di ko defal lépp. waaw jërëjëf sëriñ Abdou Khadre Diène ci leeral bu am solo boobu waaw ba tey bu bëggoon xam nekk koy daara ji ndax nit ki bu jëlee doom andi ko doom ji daara ji am na foo xam ne war na ko préparer pour fa la dongo bay nekk ñu bëgg a xam loolu ba xam nan la nekk ci daara ji. jërëjëf comme nekkukaay daara ji ndax barab moom boo fa nekkee bëgg faa dëkk bëgg faa yëngu faaw nga am ay nekkukaay daara ji nag yàlla def na ci tawfeex ci jàppandalam ak doxin wu rafet ak pasteefu sëriñ bi ba suñu borom def na ni waxtu ñuy wax ak yow fenn fan naan dañ ko sàkk nit wala mu diw lafu mbir amul ci lépp dañ ko tabax bu ma juumul sax ci waxtu yi may àdd ak yow xanaa fukki bâtiment ak benn mi ngi fi xëy na loolu temps dina nu may ci ñu génne ko mbokk yi gis ko gis na ci def liggéey mun ko waxee mooy tey ji boo duggoon ci daara ji boo duggee rek ci sa loxo ndeyjoor mën nga fekk benn bâtiment boo xam ne mi ngi toll ci ñetti néeg yu mag ak ñaari ndaw boo ko continuer tuuti di nga fi gis waañ waaye boo génnee ci biir bâtiment boobu nga ñëw ci daara ji ju mag ji wala kër gu mag gi noonu lañ ko mën a tuddee boo duggee rek di nga yam ci bâtiment bi ngay yam di nga am bu la jox ndeyjoor am bu la jox càmmoñ bu ci nekk ñaari néeg la mën nga continuer da nga gisaat beneen bâtiment mu joxaale itam boo xam ne ñetti néeg la boo paree mooy daara ji dëgg-dëgg fi dongo yi nekk di nga dugg ci kees goo xam ni ñiy saytu daara ji ci la ñuy nekk kees googu boo duggee rek di nga yam ci ñaari bâtiment bu ci nekk day mat ñaari néeg beneen bi mat na ñetti néeg ak ñaari ndaw comme na fee meloon waaye boo continuer tuuti am na jëmm ju fi nekk ju ñuy wax Abdou Khadre Diène tamit nekk ci daara ji doon jëwriñ ji am na bâtiment bu mu nekk ci càmmoñam am na bâtiment bu fi nekk boo xam ni bâtiment jigéen ñi la xam ni soxna yi ci biir daara ji ñoo fi nekk foofu muy bâtiment jigéen ñi boo continuer tuuti di nga dugg ci kër sëriñ bi mooy dama doon wax léegi sëriñ bi bu nekk daf koy leeral day wax ne daara ji daaray lislaam alali lislaam la moom bâtiment mooy alali boppam daf ko wutal miir sax bâtiment bi nga xam ne moom dalay wax naan lii maa ko tabax maa am ci sama alali bopp ñàkk taalibe wala dara déggu ci nga xam ne moom lii da naan lu sëñ Abdou Salaam Diène moomal boppam la bâtiment boobu nag am na beneen bâtiment bu jàkkaarloo moom boo xam ni kër jigéen ñi la kon sëriñ bi dafa yor këram foo xam ne fi la jigéen ñi di nekk ak foo xam ne fi la nekk miir bi ko xaajale loolu mooy kër sëriñ bi li ko daggee noonu ba li ma njëkk lim lépp daara ji la alal islam la ndax comme noonu ñu la waxee ni xas du jubluwaay yooyu la ci am ay doxalin yooyu tamit la ci dox biir bâtiment yooyu ma la wax ne la noonu lañ tëralee daara ji bâtiment bu ci nekk boo fa duggee bu dee benn boo yoroo am na yoon bu dee ñaari belo itam am na ni yoon kon bâtiment bu nekk noonu lañ ko tëralee ci biir daara ji itam maanaam am na ñaari waañ ndax dégg ko léegi mu naan la daara ji mag ji ak ju ndaw ji xëy na noonu la ko mën tuddee mooy daara ji dafa yàlla def ci sutura ba mu yokk bu baax bi mu yokkoo fi ñu njëkkoon rëdd ngir maanaam daara ji nekk fi ñu defaat yeneen i néeg wala yeneen i bâtiment ci kanamam kon loolu moo waral ñu wax waaye bu ci nekk am na waañ woo xam ni ñay nekk ca biir foofa mënees na faa waajale loo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo ci biir loolu itam ci biir daara ji am na ay magasin am na juróomi magasin yi fi nekk benn ñaari magasin yi nga xam ni li ñuy waaj ngir yóbbu ko ci waañ yi dañ koy natt waaye am na magasin yi itam boo xam ne magasin stock la am na magasin boo xam ne itam magasin bagage la noonu la ko mën a tuddee nga xam ni xeeti jumtuwaay yi ni liggéeyee ci tool yi moo ci nekk
waaye am na magasin boo xam ne itam mooy yar dafa am solo waaye tëralin itam ni nga yare day tax day am jeexit ju bàyyi mooy gone ci seen jëmmi bopp waajur yi wala ci biir xiite sëriñ bi yére yi ni yor ak léegi li faral di am ci donga muy di nga xam ni ay lekkant yu ndaw la yu muy yor am na fu nu wut foo xam ni dañ leen ko fay dajaleel lépp ngir bëgg ñu benn am organisation ba noppi maandu daal foofa la ñuy dajale lépp nga xam ne léegi ku nu andil dara foofu ngay dem yóbbu ki yor caabi ji mu ubbi la nga dugal bu waxtu jotee ñu dajaloo fa ñoom ñëpp ku nekk la nga dencoon ñu yëkkati jox la boo paree tëjaat xam ne di nga moom sa loxo di nga maam te dina am organisation kon ci junj yaakaar naa bu ma jumu loolu mooy bureau bi magasin waaye ci biir tali ñu léegi nag bi nga amee fooy nekk ba noppi léegi li la andi muy métier mi ngay wut si wala sax maanaam xam-xam bi ngay wut si te lépp ci biir la ana fa mu koy defee loolu may nanu sëriñ bi rëdd ci daara ji ñaari jàngukaay nga xam ni moom dara tamu leen a jóg lu jàngukaay benn bi mu jumul mooy ci kawam la nekk nii ñu ngi ko rëdd bi ñu ko rëdd mi ngi doon fukki mètre sur 6 mètres 10 mètres sur 6 noonu la yaatoo bi ñu noppee ñu tegaat ay néeg ci kawam bureau bi ñu nekk ci lañ bokk infirmerie bi itam ci lañ bokk ci la ñuy tiiree téere yi yaakaar naa bu ñu tuddee sëñ am salaam ñu xam téere yi bu baax a baax am na beneen néeg bu fi nekk itam bu ànd ak wana comme leen ko xam bâtiment bu nekk day am programme naka doon itam maanaam daara jooju ñu mujj laf woowu ñu ci yokk moom it am na jàngukaay bu yaatu boo xam ne moo ko tax a jóg naam xëy na léeg-léeg ñu dem ba donga yi bëri ba nu jël ci yenn partie ci bâtiment yi yokk ko ci njàng mi ak organisé ngir bëgg yëf yi doon ay pàcc-pàcc waaye barab yi ñu tabax te jàng tax koo jóg daal mooy yooyu benn bi mi ngi doon 6 mètres sur 4 moo nekk fële benn bi mi ngi doon 10 mètres sur 6 kon ci noonu daal ci tënk Sëriñ Xaadim bu amul lu nu fàtte loolu noonu la du tëree daara ji ci biir nag waañ yi mën na noo leeral donga yi moom li baaxoo am ci kër gu mag donte léeg-léeg jigéen ñi ñëw bi di leen jàppale waaye ngir bëgg leen a yar toq leen tàmmal leen ak notu seen bakkan ak nangu ñoom bu ñu xëyee liy jóge ci daara ji ñu war ko toog dañ leen di jox jàngal leen nan la ñuy demee ci marché bi ca jabar buñ demee ñu wut fa buñ ñëwee jàngal leen nan la ñuy duggee ci biir waañ yi buñ duggee ñu togg buñ ñëwee teg ci seen biir kanam morom ñëpp ñu bokk ci ndax togg gi loolu dafa bokk ci service gi seetal gi daal yëpp dafa bokk ci woon kon ñoom ñoo koy defal seen bopp naam jigéen ñi dinañ fi nekk di leen jàppale waaye tey ji bu ñu waxee naan kan moo aaye kooku ci donga yi lay doon leneen lu ñu cay sof jigéen ñi ñoo leen cay jàppale waaye donga bi moom mooy res waañ wi luy ñëw fekk ko ci tënk daal xëy na dees na ci mën a gën a defar ay leeral waaye Sëriñ Xaadim loolu mooy li ñuy leeral ci tëralinu daara ji waaye na ci mën a xam waaye jërëjëf Sëriñ Abdou Khadre Diène ci leeral boobu am solo boobu. mbokk yi Daara J TV Mboro moo leen di andil émission yu am solo dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daara J TV Mboro ndax vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV